بسم الإله إفن الأدار يالله سفي بقاء به لي فيك يالله بسم الإله jërëjëf mu mel ne yaa ngi may laaj ay kàddu ci suñu jàmbaar ji suñu turandoo bu tedd wa Cheikh Abdoulaye al Ahad ayadahu Allahu wa ataala umruhu kooku mënuñoo wax ci moom ndax sunu xol ci moom moo sori ci moom ci sopp gin ko sopp waaye ci tënk daal ni ma ko mën a misaale ci wàllu lislaam ci sahabatu rasul boo koy misaal day taxawaay Seydina Omar alayhi salaam waaye sëñ Abdou Lahad doon koo xamante ne bii ne jàmbaari lislaam la jàmbaari sëñ Tuubaa la sëñ Abdou Lahad doon koo xam ne képp koo xam ne borom kawar gu ñuul nga suñ génération gi ak ñi ñu féete mag tuuti ku ci ne amel nga ko njukkal loo xam ne mënoo ko fay ndax sëñ Abdou Lahad moo ñu xamal lan mooy murit sëñ Abdou Lahad moo ñu wax suñu bopp sëñ Abdou Lahad moo ñu xamal lan moo di jullit sëñ Abdou Lahad moo ñu xamal suñu bopp bu baax a baax moo ñu xamal liy jariñe tey ak ëllëg moo ñu yokk fit yokk ñu njàmbaar sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xamante ne bi ne lépp lu baax lépp lu jag wépp yoon woo xamante ne bi ne bu ca nit jaaree mën a doon nit koo xamante ni ëllëg société bi danañ ko jariñoo sëñ Abdou Lahad moo fane lool ci xam-xam ba ci njàmbaar ga ci fit wa ci dëggu ga ci gëm gi sëñ Tuubaa maanaam bëgg gëmam sëñ Tuubaa moom boo ko doon peese doo xam fu mu toll sëñ Abdou Lahad léppam wóolu sëñ Tuubaa la dafa murite woon yàlla ñu ko yàlla fay mënumaa wax ci moom lu bari ndax sama xol ni mel ci moom xanaa di ñaan ci yàlla ak barkeem bu tedd ba li mu liggéeyal Serigne Touba ëllëg li ma leer mooy buñ ko fayee jullit yépp xaj nañ ca biir rawatina murid yi di ñaanal nag sëtam doomam ju tedd ji nga xam ne mooy sëtu maamam bu tedd ba di sëñ Muntaxa mi nga xam ne doxin wi ñu gis muy doxee xalaat nañu ne ca tànki ma bàyyam boobee di sëñ Abdou Lahad rek la topp suñ borom yàggal ko fi ba lépp lu mu naal mu àggale ko ci sagoom ba naalaat leneen ak leneen danañ ci bàtt وابلي الأمن في دارين يا الله